bismillahi rahmaani rahim fas yéene wéyal buntub ñaareel bi ci njàngaleem Sëriñ Tuubaa ci ay teggin di ko tàmbalee ci teggin ñeel damm say gis. sëriñ bi day wax ni bul nekk di aji baril ab gestu jëm ci wàll yi ci lu dul aajo, naka loolu dana mbir muy màndargam réer te nekk na ci téereb yàlla bi. yàlla digal jullit ñi ñuy damm seenub gis, te ab jullit daa war a nekk di topp ndigalal yàlla borom bindeefi, te nekk na ci xaddiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te waykat yu bari wax nañ ci. daa ci jublu naka aji war la ci yow jullit ngay topp ndigalu borom bi nga xam ni moo la sàkk muy sunu borom, te nekk na ci xaddiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ni naka waaja mën naa xool benn xool dana ca yàqu ab xolam, dootu ca jariñooti. nga xam ni jekki-jekki sànni say bët ñàkk teggin la. nit mën naa xool benn xool rekk xolam doxee ca yàqu yaxeet te dootu ca jariñooti. ba tey nit mën naa xool benn xool bu aay rekk xolam doxee ca yàqu dootu ci jariñooti mukk. niki say bët tegu ci loo xam ni waree su koo xool nga am ca bànneex bopp, doo mën a teggi say bët, sa bakkan ak seytaane dat la cay ndot ngay wéy rekk di xool. te dañu ni bu say bët tegoo ci loo xam ni waroo koo xool na nga daldi teggi say gët. xool boobee kenn du la ca bindal bàkkaar, waaye boo wéyee ca xool ba dañu daldi lay bindal bàkkaar. dañuy wax naan bët mooy jiwu ak bëgg. loo gisul xamoo nu mu mel mën nga koo bañ a bëgg, waaye say bët mën naa tege ci loo xam ni danga ko bëgg mbëggeel goo xam ni doo ca moomati sa bopp. te it su fekkee mënulaa jaar fenn ba jot ca, mbaa na nga cay jotee lu araam lay doon, loola mën nga caa jëlee ñàkk texe gu sax tàmbalee adduna ba àllaaxira. moo tax yaar yii moom di bët ak làmmiñ téye leen bu baax dana tax a mucc. bàyyi leen itam ñàkk leen a sàmm ba fu nu jëm rekk baax na, mën naa yóbboo nit ka ak yàqu goo xam ni ak defaru dootu ca yombati. waaw moo tax waykat ba wax ni déet jàmbaar di ka gawar ga nga xam ni aar na aw ñoñam ca bisu xare ba ndéem xare ba tàkk na, waaye jàmbaar dëgg mooy ka nga xam ni damm na ab gisam wala mu lim ay ndëggoom wëlis xeeti mooy yàlla yi, kookee moo di jàmbaar. jàmbaar dëgg day mooy ki fexe téye ay cëram ci ak mooy yàlla, waaye du jàmbaar yi nu xam ci sunuy aada. waaw teggin nag ñeer ak dal. sëriñ bi wax na ni bul bari foo mën di nekk fo ak ree ànd ak yëngatu ak neen ay caaxaan ak di baj-baji ak yukkamtiku jëm ci yër ci aji nëbbu ja. naka loolu feeñ na di màndargam tooy ak woyofum xel ca ka nga xam ni tàmm na ko. nekkal di aji dal aw yaram fa jotaay ba, te nga taxoo noppi ànd ak dëddu, kon des na la jëriñ. te nga muñ ŋàññ ya te bul tontu kenn, nekkal ni ki waxe woon aji xam ja. ngir ŋàññante ak fenante bokk na ci gën jaa boni jikko. ni ki dóorante te barig ree day reyub xol ba, na nga néewal ree kon nga gërëmloo buur ba. bokk na ci teggiin ya yu ñu sant te nga war koo sàmm ngay moytu po mu bari, ree mbaa caaxaan yu bari, mbaa di baj-baji di yëngatu fu ne nga yuqamtiku jëm fa. xëy na sax nga bëgg a xool loo xam ni dañu koo làq te bëggunu ku ko gis. yooyu yépp xel mu gàtt la di ñàkk teggiin. dee ko wattandiku foo mën di toll. foo toll daal na nga ni tekk téye say cër, yaru téye saw làmmiñ, bañ a wax benn baat bu amul tuyaaba. bu ñu la laajee nag mbaa yow sa bopp nga am loo bëgg a wax, bu dee laaj ga kon tontul
boo amee soxla itam waxal waaye lu mu ca mën di doon yamal rek fa nga war a yam te bañ di bàggaale lu ca bokkut. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ni ku noppi di nga mucc te it képp ku noppi suturaal na boppam nopp la na it boole ca. wax ju bari ab coono la dañuy wax ni ku wax rekk feeñ bu ñu la waxee loo xam ni xamoo loo cay tontu téyel saw làmmiñ mën naa am sax nga xam loo cay tontu waaye day bari wax yoo xam ni bañ ngaa tontu mooy tontoom maanaam tontu ca du fulla ni wurus gënee xaalis daal nii la noppi gënee ay wax waaye da ngay def rek lu ca nekk maam la cay tuyaaba su fekkee ni noppi mooy tuyaaba nga noppi ba tey bu fekkee ni wax mooy tuyaaba it nga wax ngir tuyaaba rek moo mat di sàkku te di ko dabu fu nu toll. ba tey mu ni leeral di wax ni ku xamul dara nag bu la waxee lu mu la warta waxit bul fayantoog moom ndax kon nga yem ak moom da ngay mel ni rek waxu la te téye saw làmmiñ moom la yàlla di wax yonent bi ni ko ñi xamut bu leen topp bu leen déglu wal leen ginnaaw ba sunu borom di wax meloy jaamu yàlla ya dëgg ibaadu rahmaan da caa boole ni bu ñu xamut di waxanteeg ñoom dañuy duñ jekki di tontanteeg ñoom dañuy wax rek jàmm ba tàggoog ñoom ni leen dem leen ñu dem ñun jàmm rek la ñuy wax talunoo tontanteeg yéen. mu waxaat nag ab waykat daan ne lu bari ma romb ku ñàkk solo ku tekkee di mu di ma ŋàññi di wax lu ma warta wax waaye damay jàll ni jubluwuma ci maanaam waxut ak man keneen lay waxal fekk sax xam naa ni man lay wax waaye bëgguma jekki di tontanteeg moom. mu ni it na ngay moytu lool jekki di tëggante kenn baat yu ñaaw wala di fenanteeg moom nit mu fenal la nga ni ma nit dinaa ko sosal fenal ko wala jekki di dóoranteeg kenn mu lay dóor ngay fayu loolu daa bokk ci jikko yi gën a ñaaw te mat a moytu. waaw sëriñ bi ba tey mu ni jàngal di wax ni saa boo xamee ni dangaa toogaale koo xam ni moo la mag mu ni ndem dangaa toogaale koo xam ni moo la mag bul di ree ndare muuñ soo toogee koo xam ni ku ni màggal la na ngay fexe bañ di ree reegu am kàddu da ngay muuñ rek booy wax ak moom it bul bàyyiliku nu la neex waxee bul jekki rek di wax ak moom lu may day wax ak yow ngay tontu te boo koy tontu yemal rek fa nga war a yem bul ca baggaale lu ca bokkut loolu mooy teggiin yi nga xam ni war na te nga war koo sàmm sa digganteeg moom. sëriñ bi wax ni ba tey ndéem beccingal na la maanaam moom mee mag la jëflanteeg yow noo xam ni amaana saw xol am na ciw naqar nee na nga muñ beccingalam ga ndéem faqastalu na it nanga ko suturaal faqastaloom ga te bul deñ di aji dogal ngànt ci moom te bul nekk di boroomuk mer ci moom. waaw sëriñ mi di leeral di wax ni kilifa boo toogeek moom mu wax la mbaa mu def la loo xam ni daal naqari na sab xol muñal rek boo gisee itam mu wax mbaa mu def loo xam ni yëllul ci kilifa na nga ko suturaal mel ni ku xamul ni wax na mbaa mu def lu yëllul ci kilifa bu la dee yedd ak a dal sa kaw dee ko wax jéggal ma man de maa matadi maa defut la ma war a def féetale tooñ wa sa bopp bul ko ca mere bu ko ca jàppal dara bul ko def jàkk nag di ko xool rek bañ a xef ndax loolu waaw ni jàkk kilifa bañ a xef nag loolu du ay teggiin. kon nag fii lañu fas yéene tënke ñaareelu bunt bi tey ñaanit Sëriñ Tuubaa
gën noo kàttanal ba nu defee ko nu mu ko bëggee di ñaan mu defal nu ci dégg ak topp